gouvernemental bi ki ko jiite mooy joriñ bu ñu dénk wàllum biir réew mi Sidiki Kaba nekkal fi njiitu réew mi di delloo njukkal Thierno Madani Tall di ñaax ñu daal di amal élection yu dal. ci contexte bi ñu nekk ñu ngi dem ci ay élection donc lu ñu sàkku ñaan tey jii mooy di élection yi di def ko ci jàmm ndax ci jàmm de lépp xaj ñu mën a voté dimanche altine ñu mën a dem liggéey loolu yàgg nañ ko foofu def te loolu la ñu bëgg tamit. occasion bi joroñ bu ñu dénk wàllum biir réew mi di ko rafetlu lool te di ñaax ñu sàmm jàmm bi nga xam ne moo nekk suñu biir réew rawatina ci jamono bi nga xamante ne ni pétrole ak gaz gis nañ ko fii ci Sénégal. Sénégal am na li nga xam ne yàlla wërsëgal nañu ko mooy gaz ak pétrole loolu fu ñu amee ñu bare ci ay réew yu bare fitna la andi donc ñuy sàkku ñaan boo ko lii ñu njëriñoo ko ci jàmm ak salaam te jàmm sax fii pour que stabilité bi nga xam ne Sénégal loolu am stabilité boobu mu renforcer loolu. jëriñ bu ñu dénk wàllum biir réew bi di yeesal mébétu njiitu réew mi ci continuer liggéeyu jumaawu Cheikh Omar Foutiyou Tall. Papa Ibrahima Ndiaye kaddu yooyu ministre Sidiki Kaba yëkkati dafa yemook rek imam yeeg ulema yu Sénégal ñoom itam di sàkku élection ci jàmm ak salaam tax ñu yëkkati kaddu jëmee ci candidat yi seen bopp ba ci sax taskatu xibaar yi ci taxawaay giñ ci war a am démb lañ ci doon defab ndaje xujaja élection ci dal loolu mooy bëgg-bëgg kuréel bu ëmb imam ak ulema yu Sénégal imam El Hadj Oumar Diène moo jiite kuréel googu. Sénégal war a fal juróomeeli président le 25 février ñu ngi ñaan képp ku nekk ci réew mi nga jéem jàmm ñun nag imam yi ñu ngi ànd ak peuple bi ñu ngi fi toujours lépp loo xam ne am na ci réew mi rek ñun nañuy fexe di ci wax jàmm te nit ñi dégg li ñuy wax mun leen jariñ ndax réew mi ñoo ko bokk te kenn waru ko yàq. ñoom imam ak ulema yi ñoo ngi sàkku ci ñëpp ñi sekk mbir yi ngir ñu taxaw temm def seen liggéey ni mu ko waree ngir jàmm am journaliste acteur politique ñëpp ci biir. ñi yore li kaaraange réew mi nañu fexe bu dara yàq nañu fexe kenn yàqule bu kenn yàq alalu jàmm jaru candidat yi nañuy waxante jàmm ci seen i kàllaama ci seen i jëf programme journaliste yi xibaar yi nga xam ne dañ koy jot nañ ko jotali ni mu nekkee wax ko ci teggin nañu segg baat xam ne kat di su ootee la rek diw oote na diw ñëw na diw dem na. kuréel imam ak ulema yu Sénégal amal nañu ay ñaan ngir jàmm ak dal sax ci suñu réew. Babacar Diagne jiital CNRA di conseil national de régulation de l'audiovisuel ba tey ca élection boobile moom itam àdduna ci temps d'antenne nu candidat yi ca RTS rawatina nee na nag ndigam élection présidentielle la ñu wax candidat yi rek seeni bopp ñoo mën a def déclaration amul yebalaate kaddu yi nag mu ngi koy yëkkati gannaaw ba ko taskati xibaar yi laajee ci mbirum Bassirou Diomaye Faye nga xamante ni jamono ji mu ngi ci kaso bi moom Babacar Diagne daal dina it profité ci séminaire bi nga xamante ni waa APS ñoo ko doon amal agence de presse sénégalaise doon rek renforcer capacité seeni taskatu xibaar ngir sàkku ci média yi ñoom itam responsabilité ba leen war ci élection boobile ñu fexe ko def ba mu mot sëkk Ndeye Mati Dieng. ci jongante ngir fal njiitub réew mbër mu ci nekk yaa moom sa temps d'antenne mu di simili yooyu nga xamante ne dañ la koy jagleel ca RTS du ki nga bokkal parti du itam sa naataango kàddu yu ni mel Babacar Diagne di njiital CNRA moom moo ko yëkkati di ko jagleel taskatu xibaar yi. mais bu dee présidentiel ki nga xam ne moom tànnaan bi moo ci mën a jaar dañu xaar nag ba xam autorité judiciaire yooyu lu ñuy décider mais pour lu ma la jàppaleen ne texte yi am Sénégal ni li mu wax mooy temps d'antenne bi ki ko moom mooy ki nga xam ne mooy candidat bi keneen moom. njiital CNRA ne itam réseaux sociaux yi jamono ji ni mu mel ak ñi ci nekk di tas xibaar te loolu sax du seen métier nekk na mbir moo xamante ni jaaxal na ko loolu waaye mu gis ne APS këru tas xibaar la boo xamante ne mën naa xeex lu ni mel. monopole du traitement d'information yoratuñ ko léegi du ñun rek mais de journalisme léegi nag bu ñu bëggee loolu bañ ñu yàqal il faut ñu jàppale ko mel ni APS xam ne mu ngi fépp xam ne mën na gaaw mën def liggéey bi ni mu ko waree moo tax ñu mën a xeex internet dëggantaan. APS googee nga xam ni sax njiit li di Thierno Amadou Sy dafa woo ñi fay liggéey ngir ñu gën leen tàggat ci naka la ñuy tasee xibaar ci élection présidentielle ndax mu ne li mu bëgg moo di benn candidat bañ a wax ne dañoo jeng jëm ci keneen. loolu moo indi co-organisation bi ñu def fii ci Saly ñu woo lu toll ci juróom fukki journalistes ñu jóge ci 14 régions du Sénégal ñoom CNRA ñu indil ñu ay experts ne ñu dañuy jàkkaarloog suñu ay journalistes kon tàggat leen ba nga xam ni campagne bi lépp loo liir ci APS day doon loo xam ne dafa méngoo ak charte réew mi suñu plan de travail bu jëm ci élection bi def nañ ko ba pare. Thierno Amadou Sy kon di ñaax këru taskatu xibaar yi ci ñu nas ay pexe yu dëgër xool naka la ñuy def ba élection présidentielle yi lépp jaar
jaar ci yoon jëm ci seen wàllub liggéey ndax mu ni kat da koy fàttali rek 20 mbër ñoom la ñu war a topp. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futur Média. seetlu gi ci fan yi mooy candidat yu bëri yi nga xamante ni dañu leen rëkkale ci parrainage bi ñu ci ëpp ci ñoom ñu ngay dem jàppale ji tànk ki nga xamante ni moo di candidat wu Pastef ba woon di Bassirou Diomaye Faye ki ci mujj Aminata Touré moom nag dafa dem jàppale ji Bassirou Diomaye Faye am nag ñu ne ci askan wi nañ ko gisee daal ne ñu tey na seen xel ndaxte ne ñu daal ndegam dañoo bëgg xeex système bi waruñu lëkkaloo ak ay nit ñoo xamante ni liggéey nañ ci système bi ba noppi. Reportage Rokhaya Samb. coalition Mimi 2024 ci njiitaluk soxna Aminata Touré daal di jëlub dogal ngir gunge candidat bu parti Pastef ñeel élection présidentielle yi ñu dëgmal boobule décision askan wi ku ci nekk na nga ko gisee Ousmane Fall daal di ci porox ndollu ngir rek ñaawlu doxalinu yenn ci ay politiciens fii ci réew Sénégal. Le regret est que ñun politique bi Sénégal niñ koy defee mooy seen intérêt bopp la ñuy xooluñu intérêt wu population bi. sànni kii xeer tey suba nga ànd ak moom la ñuy wax transhumance amoon na ko fi waxoon ne man bés bu ngeen ma déggee ma def nangam ak nangam nañ ma teg au poteau anamu tey yooyu yëpp koo xam ne tey dangaa topp nit di ko xas ba ëllëg nga bëgg koo tagg façon politique boobu tant que jógu fi. ñeneen ci ñu taseel wax ci lu gën a sori xamle ne li ni mel jàpp nañu ne méngowul benn yoon ak parti Pastef bi nga xamante ni day woote ngir rek ñu jëlee fi bile système. dara safu ko si ni mu def waaye ndim Macky la bàyyi keneen ku mun a def lay jàpp fi ka Macky tegoon ndim Macky la bàyyi keneen. mu dire lan la mën a indil Pastef lan kàngam kay manqué ko ñi war Sonko koy amul ku ci manqué xam-xam wala koo xam ne dina am porte boo xam ne Mimi Touré di ko mën a fàtte amul du mbooloo du xam-xam fu ñu doon ni xamatuñu fu ñu jëm dañuy xool maanaam fi nga xam ne ñoo gën a jekki rek ñu xool lu ñu fa bootoo pour kooku bu faloo ëllëg ñu mën a amaat poste Mimi Touré bu duggee Sonko rek ñu ngi ci système ba léegi. li ni mel dem sax bay nduroo ko jeexi jaaxa ci géew politique bi bu ñu sukkandikoo ci ñenn ci ñu dajel tax ñuy xamle ne li ni mel askan wi képp ñoo ko mën a saafaral seen bopp bu ñu sukkandikoo ci Amadou. politiciens yi dañuy nax bu ñuy sànni suñu carte moom dañu xool bu baax affaire léegi mu ñëw bientôt. ci fàttali ci bés yi ñu génn ci la coalition Mimi 2024 daa dee dalal ab délégation bu Pastef ak Lakos. RFM rajo askan wi. Barthélémy Ngom. fukki simili ak benn gannaaw juróom-ñetti waxtu xuus ci xibaar yi ayu bés yi ñu génn tiis gi ñu nemmeeku Sénégal doy na waar lool ñi ñu fi faat gën gaa néew mot na ñeent mu doon nag lu jaaxal askan wi rawatina sax li gën a yéeme mooy anam wi ñu leen faate maanaam rendi am nag ñu ne yar gi faw ñu xoolaat ko reportage Fatoumata Diallo. ci biir atelier wam bi nekk Soumbédioune Cheikh Omar Ndiaye di def peinture ci benn tableau artiste bi dégg na ci yenn kaay yi faat bakkan moom mi mbir mi tiital na ko lool. affaire moom dafa ñaaw trop moom. waaw Sénégal ñi xamuñu lii. bon li ñu war a def la gars yi état moo war a jël matukaay moom. su lu soriwul dara Soumbédioune Cheikh Fall toog ci buntu këram moo ngi pare wuyu téléphone am moom mi xalaat ni ci yar xale yi lañu mën a jaar ngir rek soppi situation bi leen. man lu ma xalaat xale yi dañ leen war a yar mais yar bi boo ko déggee du génération bi yar bi xale yi nga xam ne ñi ngeen dugal 6e primaire ñooñu la ñu war a suuxa jàngal leen lan mooy àdduna ñu yar leen pour dans 20 ans léegi dëkk bi mën a changer ñu am beneen genre nit bu bokkul ak xale yi. Sidi Fall moom itam xalaat li ni mel faw rek ñu gën a bàyyi xel xale yi. pour ces enfants nag loolu c'est universel. xale yëpp la américain beeg sénégalais beeg ghanéen beeg ci mel ñoom ñëpp dañu nekk une mutation bu nga xamante ni ku yóbboo rek di xool xale yi bu baax a baax parce que fu muy mujjee du neex. suñu interlocuteur di sàkku ci gouvernement bi ngir mu teg ay mesures yu gën a am doole balaa mbir mi di gën a ëpp doole. Fatoumata Diallo bu ñi joxoñ yarub xale yi ñi ciy des moom neñu phénomène mondial la te nag autorités yi faw ñu xool lu koy mën a faj Mamadou Sy. ci benn semaine du toll ci ñetti doomi aadama lañu daal di boom lu mbir yi di demee daal di yéeme lool sociologue bi di docteur Souleymane Lo jàpp ni facteur yu bari mën na expliquer jëf yi. bu ñu faralee di jub ay élection da ngay gis ne ñi nga xamante ni dañoo bëgg dagaan baatu askan wi daf leen di jaral lu ne def ay xar fa fuufa jëfin yooyu tamit mën na am ay jeexital ci comportement ñi nga xam ne ñooy rindiwaate waaye aussi ñàkk gi ñim fi mu toll ak bëgg mënal sa bopp mënoo loolu dara sa bopp te nit ki nag bu fekkee dafa jàqare boppam day ubbu
lu ndaw rek mën na ko yóbbu ci jéeya. manque de tolérance bi tamit da ciy am parce que nit ñi dañoo muñatu dara. Imam Makhtar Ndiaye di islamologue métit lu yi liy xew-xew mu mi jàpp ni yar bi am na ci wàll waaye sociologue bi gisewu ko noonu. bu fekkee nit ki amul éducation de base kooku daanaka mook bàyyi ma yooyu ak tey comportement yi ñuy gis tey ci bedd mi daanaka mook comportement bàyyi ma noo yem. du mbir mi léewut ni dañu leen a yarut nit ñi seen bopp tëju seen xalaat day gàtt bari na ci ay réaction yoo xamante ni soo koy def li nekk ci moom ci mala moom mooy wane boppam. autorité yi war nañu fexe ba indiwaat lii di peine de mort jàpp tëj nekkatul rek solution bu ñu sukkandikoo ci Imam Makhtar Ndiaye. il faut que suñu autorité yi tey renforcer sanction yi nga xam ne tey moom la ñuy jëmale ci ku faat bakkan pour ñu mën a freiner li nga xam ne mooy faat bakkan mooy fexe indiwaat peine de mort noo koy wax rek nag saa su ne nous sommes convaincus que ni tey système carcéral jàpp ni tëj ke loolu mënul régler dara. ay nit yu ñu boom bari lool luñ ko dégg ci semaine bi ba tax ñenn ñi di sàkku ci nguur gi mu daal di ci jël ay jéego ci phénomène bu doy waar bi nga xam ni moom la ñuy jànkonteel fan yi. melokaanu ndaw ñi ci jamono ji doon na it loo nga xamante ni ñu ngi koy waxtaanee fële ca Ndar ci journée mondiale de la jeunesse yi ñu catholique ñu ko fay amal ni ki tey jii sax ci dimanche bi lay jeex lu ëpp fanweeri junniy ndaw ña nga fa ca Ndar li ñu bëgg nag mooy waxtaan xool ndaw ñi wan tànk la ñu war a taxawee ci société bi rawatina ci jamono ji nga xamante ni ñu ci bëri ci ñoom dañuy faral di jëli gaal dem bitim réew wuti ay lu ñu andi ñu teewlu ci ki nga xamante ni moo di abbé Christophe Ndong di directeur des œuvres bu Kaolack kàddu yi mu dénk Ousseynou Diop. ci journée mondiale de la jeunesse yi ndax njëkk message bi ñu bàttalee na doon tey lu leen di yee ndax ñu mën a bàyyee xel seen nekkin ci àdduna si leen rawat na nag seen seedes ngëm moo tax ñu tawaaji tam bi ren ne ñi teg seen yaakaar ci yàlla mën nañu wéy di dox te duñu sonn da ngay xëy na tey lu tax li ni mel ñu gis ne xëy na tey maxamaane yu bëri dem nañ ba seen yaakaar commencé tas da ngay sax ñu ngay commencé sooxee da ngay tolof-tolofu àdduna rëq-rëq àdduna jafe-jafe àdduna tax na ba seen yaakaar dem ba commencé sooxee ñu war a mën a dellu tey feddaliwaat leen taxawaat leen tem ndegee li ñuy dox dañuy dox di topp Christa bi dañuy dox ngir mën a seede Christa bi dañuy dox tamit ngir mën a ànd nekk ak Christa bi te ñu fàttale ko ne Christa ci boppam sax ba muy dem ci yoonu Golgota daan na ñetti yoon waaye terew ko jógaat wéy ci yoonam moo tax tey ñu war a jàpp ne ndaw yi tey ñëpp ñoom ñooy ëllëg suñu jàngu ñoom ñooy ëllëg gox-goxaat ñoom ñooy ëllëg suñu dëkk. Ngok jërëjëf mbokk yi jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun 8h16 fii la ñuy yem ak yéen ci xibaar yi laata ñu jébbal lenge yi waa sport fa dafa pàttali élection présidentielle gi war a am weeru février ministre de l'intérieur nga xam ni am na ci wàllu wu rëy àdduna ci Sidiki Kaba li mu bëgg mooy élection bu leer te ànd ak dal démb la yëkkati yi le kaddu ci bu muy dalloo cantonnement mi gàcce gàndong fële ca Ndar mu di kaddu yoo xamante ni tollanti na ko fii ci Ndakaaru ci bu muy présider cérémonie officielle ziyaare njabootu omarien nga xamante ne ni ki tey jii sax ci dibeer bi lay jeex mu yemoon nag kaddu yooyu Sidiki Kaba yëkkati mu yemook imam yeeg ulema yu Sénégal ñoom itam di sàkku élection ci jàmm ak salaam tax ñu yëkkati kaddu jëmee ci candidat yi ba ci taskatu xibaar yi ci taxawaay gi nga xamante ni war nañ ko am ci élection boobile Babacar Diagne njiital CNRA ba tey ci élection boobu àdduna ci temps d'antenne candidat yi rawatina ca RTS nee na digam élection présidentielle la ñu wax candidat yi seen bopp rek ñoo mën a def déclaration amul yebalaate ayu bés yi ñuy génn ñu bari faat nañu leen wala boog lim bi ñi ñu faat gën gaa néew mot na ñeent nga mu doon lakk lu jaaxal askan wi rawatina anam wi ñi leen faate am ñu ne yar gi la ñu war a xoolaat ña ca des ne phénomène mondial la te nag faw autorité yi xool lu koy mën a faj mu doonoon xibaar yi mbokk yi gërëm leen ci ànd beeg ñun Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi Assane Diouf ci machine bi ñu ngi leen di ñaanal